asalaamaaleykum téléspectatrices Dakar TV International di amati mbégte di ànd ak yéen seen émission nii la bi nga xam ne émission de société la chaque semaine ak thème bu bees bu muy waxtaane lépp pour askan bi ñëpp mën ci jëriñu. semaine tay bi nag comme ni ñu ko commencé woon lundi bi ñoo ngi si thème bi ñuy wax rapport entre les forces de l'ordre et les jeunes lundi bi ak mardi bi yëpp si ñuy nekkoon tey aussi nu ñëwaat ci thème bi gën a yaatal ñu si ànd ak commissaire Cheikhna Keita ñu si ànd aussi ak Adjaratou Safiatou Sow muy enseignante commissaire nu ngi lay nuyu di la dalal ci plateau. bu baax a baax maa ngi leen di leen nuyu di leen remercier invitation bi. ñaan yàlla lu fi taataan mu jëriñ askan bi yëpp. amiin amiin. merci beaucoup merci commissaire. Adjaratou nu ngi lay nuyu. maa ngi leen fay bu baax Mariam di nuyu suñu tonton bi ñu bokkal plateau bi di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan à travers Dakar TV International. merci beaucoup comme ni ñu ko waxee woon ci ndorteli thème bi rapport entre les forces de l'ordre et les jeunes moo xam ne rapport boo xam ne le plus souvent dañ koy jàngal ci ay anam ñii di ko rafetlu ñuy aussi di wax ni tout le temps day nekk rapport boo xam ne day rapport bu tàndu la même si bu dee ñëpp xam nañ ne taxawaay force de l'ordre yi am na solo si askan bi parce que comme ni ñu koy waxee tout le temps bu ñu amee jàmm ànd ak dal ànd ak sac ça veut dire que ñoom noo fi nekk te day xam ne ñoom nañu veillé si ñun mais ñàkkul yenn saa yi nu gis rapport boo xam ni du neex ñenn yenn saa yi nu daje confrontation am wala yenn saa yi nu daje leneen am loo xam ne neexul ñëpp moo tax nu ci waxtaane lépp la pour nu xam ba rapport moo war am mu xam ne ku ne nan la war a considérer morom ba nga xam ne mën na leen lépp si jëriñu Sénégal yi nekk bu ñuy xool nu nekk exemple si ay dëkk boo xam ne suñu force de l'ordre et de sécurité ak suñuy ndaw dana am rapport yoo xam ne ñëpp a koy rafetlu commissaire ñàkkul ni loolu lu yàgg la Sénégal muy manifestation yi surtout les manifestations non autorisées gis nañ si le plus souvent ci ay gazé wala ay arrestation yoo xam ne xëy na si anam yu muy amee même bu dee am na yoo xam ne c'est dans les règles de l'art mais am na yoo xam ne dañ koy am si anam boo xam ne les droits de l'homme wala ñenn ñi duñ ko rafetlu récemment avec couvre-feu yi amoon muy daaw si première vague bi muy si deuxième vague bi gis na ne ndaw ñi dañuy génn di défier l'autorité di défier ñi nga xam ne ñoom mooy force de sécurité et de l'ordre yi nga xam ne ñoom noo war a veiller tey si état jëlee yenn décisions yi te saa yu ñu ko défier rek confrontation lay mujj muy loo xam ne parfois lu ñu bëri duñ ko rafetlu mais yow en tant que koo xam ne nekkoon nga commissaire nekk force de l'ordre am ci expérience am ci xam-xam yow ban rapport noo ko mën a gisee si jàngat. waaw jërëjëf idéal bi bu doon suñu sago ñun ñëpp. rapport yi diggante force de l'ordre bi ak pour population d'une manière générale. yu rawatina ndaw yi. day doon rapport yu dal ànd ak sago ànd ak kóolute. ku nekk xam sa place. mais nag àddina moo demee nii. yàgg na ci réew yëpp yëngu-yëngu di am. d'abord d'une manière générale. ensuite nit ci boppam moo bindee nu toll ni à chaque fois que ñu ni lii mooy lu normal. moom day am tendance su pousse li normal. indi beneen attitude déranger ordre bi. nit moo demee noonu. ci sunu société bii ñu nekk nag am na yeneen facteurs yu ciy dugg. parce que dafa am fu ñu jógee am fu ñu jëm. am na moment bi nga xam ne biñ ci tolloo soo nee alkaati ngi ne ci bopp koñ bi buy dox jàmm sax ñëpp dañuy daw. ñu dem ba tey bu ñu waxuma alkaati bi ñëw mais bu ñu teree dara sax occasion boobu la ñuy xaar pour jàmmaarloog ñi nga xam ne dañ fiy taxaw pour tere loolu. loolu ay jàngat may na ñu comprendre ni société bi mooy dox. di dox nit ñi di dox ba di mën a sañ yenn yi ci teg ko ci man am naa droit wax li war a nekk li mënul nekk. man am naa droit wax ni kii lii kenn waruma ko tere. man am naa droit liñ ma war a tere liñ ma tere ma ni du ma ko nangu. noonu la nit di doxee mën na nag néew comme mën na rëy su néewee mën nañu comprendre ni ku nekk da nga ci am ay jàngat di corriger sa comportement. ñuy communiquer pour que askan mi gën a nangu collaborer. bu néewee yi tamit alkaati yi dinañ ci mën di jàngat di corriger seen doxalin pour que li nga xam ne ay gaañu la ak yeneen yi ñu ci buggul bañ ci am mais su baree day indi problème. day indi problème waaw comme ni ko commissaire waxee mooy société mooy évoluer mooy démb ñëpp xam ne ban régal yi amoon ci ki nga xam ne dafa sol tenue am na noo ko doon xoolee am na bàyyi xel boo ko doon bàyyi ba bu doon romb sax wala boo ko séenee am na nooy taxawee am na nooy doxee mais bu newee ba nga xam ne sax provocation lay gën duru
parce que léegi dañuy yàkkamti face ak ñoom dañuy yàkkamti jàmmaarloo ak ñoom ça veut dire que question de droit moo dugg parce que ñu bëri fi ñu koy tënk mooy dañ naan sama droit la ma manifester sama droit la ma génn kon bu ñu la tegee loo xam ne da nga yaakaar ne war na la ko teg foog nga wane ne d'accord aussi te malheureusement boo koy wane ci ñi ngay dal mooy ñi nga xam ne ñooy force de l'ordre et de sécurité Ajaratu si point boobu loo si dooli. jërëjëf Mariam te ñu ngi waxtaanee lu am solo. muy wàllu force de l'ordre yi nga xamante ne mënul ñàkk ci réew. ndax ñoo yore kaaraange bi. mais gis nañ tamit manifestation yi bëri na. mais nit ki soo amee lu la metti demal fa nga ko war a waxee. ñooñu dinañ ko dégg ñu mën a saafara loolu. mais bu fekkee dañu bëgg a def jàmmaarloo ak homme de tenue yi dafay xaw a metti comprendre nga. parce que homme de tenue yi tamit dañ leen fee bàyyi indi leen fi defal leen formation parce que bu njëkk Sénégal loolu la doon former ay ndawam. dañ lay yóbbu quartier. wala ñu yóbbu la daara wala ñu jugal la lër néegu góor. mais nag homme de tenue yi dafa am qualité yoo xamante ne dañ leen koy jàngal yoo xamante ne di nga mën a dékku mën a muñ. ay manifestation su amee nga mën a xam nooy doxalee ak ñi nga xamante ne xeet bi nga bokk muy fii Sénégal. mais tamit manifestation yi bëri nañu parce que nit ñi bëri nañu aussi tamit bu dara amee rek manifestation yi. entre ñoom la ak policiers yi. léegi problème nag am na foofu lan moo tax léegi peuple bi dem ba ñeme policiers yi. te bu njëkk bu problème amaan bu kenn ñëwee rek mën na ko régler. mais bu ñu demee ba ñoom dañuy yàqamte gisee policiers yi bay xeex kon du ñàkk am na problème boo xamante ne am na seen diggante ñoom. effectivement. wax nga lu am solo Adji mooy ça veut dire que y a problème. te le plus souvent bu problème amee foog nu toog waxtaane ko. parce que comme c'est ñëpp comme ni nga ko waxee li rafetoon li ñëppoon bëgg mooy mu nekk rapport yoo xam ne day neex ñëpp rapport yoo xam ne day am solo ñëpp di ko rafetlu mais bu ñu demee ba rapport yi demee na leen est-ce que du manque de communication dëgg moo am mooy ndaw mi est-ce que xam na ni force de l'ordre bi taxaw ci kanamam ci ordre la nekk est-ce que xam na ni état moo ko jox ndigal pour mu fi wéyale leneen est-ce que xam nañ ci mission am la nekk est-ce que aussi force de l'ordre yi ñoom bu ñuy génn di janoog ndaw ñi est-ce que daani xam ne ndaw mi am na frustration bu nekk ci moom ndaw mi bu doxalee ni amul est-ce que amul communication bu war a am ba nga xam ne parfois yenn yi mën nañ ko moytu pour li gën ci ñun. mais communication ci la bokk dafa essentiel sax ci li nga xam ne moo ñu yóbbu ci mën a maîtriser lu mel nii. pourquoi parce que mooy permettre ku nekk ñu won la ku nekk ñu wax la ku nekk ñu may la pexe yi nga xam ni yaay yemale sa bopp. yaay won sa bopp yow yaay doxal ni nga xam ni soo ko defee jàmm dina am salaam dina am. mais au-delà aspect communication bi. pour nga mën a faj dara dañ koy comprendre. dañ koy comprendre waaw soo ko comprendre doo ko faj. dañu wax ni am na fu ñu jógee. fi nga xam ni. population de manière générale ndaw ñi ñemewuñu woon alkaati ñemewuñu woon gendarme ñu tudd ko ci tubaab solution bi mooy la peur du gendarme su nekk kët rek nga indi ko sol tenue soo indee ko sol tenue lépp normal tey au-delà de cela soo ne damay communiquer bi du bàyyi leen ak def leen delloowaat yar la éducation kenn du wees yar parce que communauté dañ koy yar dañ koy delloowaat ci ay pexe yu ko may sagoom mu mën a jànkonte ak yenn situation yi mën ci comporté wu jàll su demee ba dara yàqu yi tamit da ngay xam ni dara yàqu na effectivement rapport yi yàqu na rapport yi yàqu na de part en part ñu ni alkaati yi lu tax loolu ñii di def nii ci yéen dañ leen teggi fi ñu leen tegoon xam na xëy na am na melin bi nga xam ne alkaati yi war nañu dellu melaat ko wala war nañu xëccu melaat ko. c'est-à-dire que da nga jàpp ne considération bi sénégalais bi amoon démb. ci alkaati bi moo day yàqu pourquoi parce que day am leneen lu ci ajouté wu. c'est pas parce que alkaati bi forcément ni mu meloon dafa deñ mais situation buy dox ba si yàgg dafa am luy ñëw di la woo ci yenn melin yi. par exemple di la woo ci ñàkk sàggane lenn li. di la woo ci beneen façon doxalin. loolu yëpp mooy jàngat yi nga xam ni dañu ko war a dugalaat ci formation wu alkaati yi. pour que ñoom ñu mën a gën a maîtriser contexte bi ñuy intervenir. population yi tamit il faut que
au-delà li nga xam ni moom la ñuy wax ni moom mooy tax ñoom ñuy yëngatu. il faut que ñu wonaat leen société bi communauté bi ñuy dund ku nekk lan la fiy jëriñ malgré que xam nañu ko. xam nañ ni alkaati bi def fi nekk pour ordre bi mais boo remarqué nga jël ko ci énoncé bi gën a départ rek fu lu normal am. nit bindee la li nga xam ni suñ ko toonee tey. alkaati bi baax na parce que day daw seeti alkaati bi. buñ ko tooñul moom moo tooñ. tey nga dee parce que kenn baaxul. waaw donc ci foofu la ñuy commencé nag léegi di fàttali nit ki ni police bi police am la. mu tooñ ak ñu tooñ que mooyem. que moom daf ko war a jàppale moom daf ko war a comprendre. que jàmm ji que alkaati bi wutal jàmm boppam la. alkaati bi amul beneen jàmm. mais loolu dafa exigeant. parce que dafa exigeant mooy dafa li nga xam ni pour que ñu àgg ci harmonie boobu. il faut que. surtout ñi nga xam ni ñoo yore police bi. am ay doxalin am ay responsabilités nouvelles yu ñu jël. par rapport ak nii leen population bi gisee. ñu am càmbar boobu parce que population bi du changer rek changer nii. il faut que pour ñu delloosiwaat que ñoom ñu indi ay jàngat indi ay pexe indi ay contenu communicationnel yi nga xam ni day tax population bi tegaat leen fi mu leen tegoon wala ñu nangu ànd ak ñoom. ci débat contradictoire mais mu doon ànd bi nga xam ni day évoluer positivement ku nekk di ci gis boppam. am na solo Adi boo déggee lu commissaire wax mooy communication dëgg la mais am na leneen mooy yar gi. que nu yaraat parce que yar mooy li nga xam ne mooy tabax. parce que askan boo bëggee askan egg fenn wala mel neen yar d'abord moom mu xam mooy kan d'abord. xam ku ne lan la représente si askan bi bu gisee force de l'ordre bi. considération bu mu amoon mu njëkk. comme ni nga ko waxee mu xam ne mu tooñ mu ñàkk tooñ kii moom la fi nekkal mu jaar yoon mu ñàkk jaar yoon moom la war a taxawal yaakaar naa loolu bu amee kon laneen mënul am yow di nga xam ne kii si liggéeyam la nekk. comme li mu wax sànq il faut ñu veiller waat ci xale yi. il faut waajur yi veiller waat si njaboot yi parce que lépp éducation moom moo jiitu. ndax bu fekkoon yar am na ñoom ci boppam dinañu jàng ñoom seen wareef parce que ñoom jàngal nañ leen ko quartier. bu ñu demee armée yaakaar naa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon taxawoo saxaaba yi. parce que moom it bu islam taxawee fii tey homme de tenue yi ñoom ñoo tax. parce que formé na leen 13 ans. def ci ñoom ci ñoom ndax xam ne ne xol mooy doomu aadama soo ko réveillé rek lépp lu mu songu daf koy daan te yaakaar naa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam formé woon saxaaba yi ci biir camp yi bi mu ko yoree pendant 13 ans loolu mu ngi ci camp yi ba léegi ñu ciy formé nit ñi mais comme li ñuy wax léegi sax il faut ñu éduquer waat xale yi il faut ñu jàngal leen li nga xamante ne dara bu la méttee comme li ñu wax léegi rek demal fañ ko war a waxee ñi ko war a dégg dinañ ko dégg mais bu mu la jaral mukk ngay jàmmaarloo ak ñi nga xamante ne ñoo yor sa kaaraange réew parce que benn tenue ñoom ñëpp bëri na ay façon kii police la nekk kii gendarme mais ñoom ñëpp yaay bi mooy tenue bi du dëgg te ñoom ñëpp leen defaral formation loolu moo tax ki nga xamante ne moo yore sa kaaraange yaa ngi tëdd di nelaw di dem di dëkk di liggéey di wàcc nekk ci jàmm kee mu ngi ci àll bi parce que heure boo xëyee suba angoon guddeeg bëccëg ñu ngi ci tali bi ñu ngi ci àll bi di la aar ki nga xamante ne moom moo lay aar gannaaw yàlla defoo lu dul di ko ñaanal di ko jëlloo njukkal waaye bu mu mës a xalaat ma ko di jàkkaarloo ak moom bu mu la ko jaral loola am na solo commissaire est-ce que du regard bi moo changé parce que xam nga yaa ngi tudd sans considération dëgg la xam nga yar moom dañ koy wax mais ñëpp xam nañ ni yar dafa suuxe suñu askan yi parce que dañu yaakaar ne yar mooy joxe instruction rek joxe savoir alors que c'est au-delà de ça xale bi war na xam ban comportement la war a am xale bi war na xam ban orma la war a am est-ce que du regard bi ni war a am sur l'autre surtout homme de tenue bi comme ni mu ko waxee léegi di tëdd di nelaw ñoom nañu veiller suñu sécurité da nga yor sa alal nga teg ko bu la neexee sa xel dal na xam nga daan ci veiller mooy ça veut dire que lépp loo def ak sago lépp loo def ak xel mu dal parce que da nga xam ne ñoom nañu fi di veiller est-ce que bu ñu demee ba eggal ñoo fenn est-ce que du regard parce que dañuy wax ndaw Sénégal dañoo commencé nekk ndaw ñoo xam ne dañoo réer dañuy gis ci ñoom loo xam ne gis ñu ko woon avant mën na am ni situation moo koy def mën na am ni contexte moo koy def mais est-ce que waruñu leen delloo si ba ñoom ñu xam ku ne mooy kan nga xam ne bët bi ñuy xoolee homme de tenue bi dina changer. waaw mais loolu ci la ñu nekk nii exercice bi ñu def loolu lay def man maa ngi su débat bi ci am intérêt. c'est que amul dafa am benn objectivité bu ci nekk bi nga xam ni très souvent doo ko gis. moi je vous félicite pour position bi nga am par rapport à ce problème là. En général soo bokkee plateau ak ay nit ci débat bu mel nii. dañu xëccu dugal ci débat bi li nga xam ni defar gi nuy wut du moom.
dañuy xëccu dugal ci ay justification pour que à la limite ñi nga xam ne dañuy manifester foog ni ñoom ñoo nekk ci dëgg ñi nga xam ne dañuy désobéir foog ñu ñoo nekk ci dëgg alors que bu ñuy wax naan nanu seetaat alkaati yi ñu am jàngat ci situation bi pour changer dara c'est pour améliorer ce n'est pas pour jox kenn dëgg li nga wax ni effectivement regard bi moo changé c'est parce que dañu nekk ci société buy évoluer am ay facteurs yu bari yi nga xam ne dañ ciy dugg am na li nga xam ne sax day am fii dara causé wu ko lu gis mu am feneen rek nga ne comme que mën naa nekk fere war na nekk fii nekk na fële dafa war a nekk fii mu nekk fii nga dugg ci loolu ñu dugg ci dimension wu discours environnement bi nga xam ni moo tax may attirer attention ci positivité intervention discours bi c'est des discours incitateurs ñi nekk ci bi di duñu sax xam ñoom lu leen fi indi mais dafa mel ni tey boo nekkul ci boobu attitude nekkoo ci lu normal comme si daal lu leen xabtal à ce que nous dem vers ça dafay am ay discours yi nga xam ni ñi koy indi ñoom ñu ngi nekk ci beneen dimension nekk ci yeneen solo nekk ci yeneen wutin nekk ci yeneen dox ay tànk yi nga xam ni dañu soxla instrumentaliser ñii pour que ñoom li nga xam ni moom la ñuy wut loolu suuxat ka c'est pourquoi au-delà de tout cela il faut que ñu dellu siwaat xelu nit ñi wan leen ni en fait affaire bi problème mu sécurité la et que problème mu sécurité dafa am li nga xam ni mooy ci essentiel c'est que ñëpp a ko soxla ñëpp a ci am droit ñëpp a war a itteewoo tout le temps sécurité am parce que lépp ci la xaj yi tamit que ñi koy séq yi tamit muy population bi jeunes yi en particulier ak alkaati yi ku nekk da nga ci am responsabilité et que quel que soit alpha ak fu mu munti mujjee du ñu def discours ba mettre en cause système mu sécurité bi pour faire plaisir ay nit c'est-à-dire du ñu wax alkaati yi wala genre wala état bi culpabiliser sa bopp waxal ni yow yaa tooñ que ñii di kaas ñoo am dëgg yow jubbantikul sëggal ñoom ñu war sa kaw donc benn équilibre la ñu wut bi nga xam ni il faut que ñun ñëpp ñu déggandoo il faut que pour que ñu déggandoo nag il faut que ñun ñëpp ñu def attention moo tax dama bëgg ñuy prôner ay discours yoo xam ne day indiwaat sérénité nit ñi am dal bàyyiwaat seen xel ci ni problème bi du problème mu kaas dara problème mu sécurité la kaas am na mais sécurité dafa nekk li nga xam ni fondamentalement soo bëggee tawat dara mu faju sax il faut que jàmm am dal am at yi boo déggee le commissaire wax mooy yëfu ñëpp la ça veut dire que am na yoo xam ne c'est ay facteurs externes mën nañu ko woowee ay facteurs externes mooy le plus souvent booy daañu comporté woon loo xam ne sax duñ ci conscient ça veut dire que duñu xam sax dañuy gis ne dëkk bee def na lii wala les faits am na fa nu ngi braver interdit pourquoi pas ñun aussi war na ni mën a braver interdit wala ay nit toog fële gis benn situation arrangé wu leen nu bëgg leneen utiliser ndaw ñi wala def communication boo xam ne ku ne boo gàttee xel wala boo xalaatul bu baax dañ si gis sa bopp ba dem génn dafa anam est-ce que aussi foofu responsabilité kenn ku ne kuy sénégalais dañ ko ci woo pour mu xam ni kàddu boo yëkkati war na ne kàddu boo xam ni day yóbbu askan bi foo xam ne day positif. waaw loolu nag sunu njiiti ñoo ñu ci mën a jàppale mais nekku ne lu ñu gis beneen dëkk rek ñun tamit dañ ko war a copier parce que ku nekk ak dëkk bi nga xam ne ñun Sénégal la ñu nekk waruñu copier yeneen dëkk ci ñi def nañu lii rek wala manifester nañ lii rek ñu nit loolu la ñu war a def comme ñi yàlla def ñi nga xamante ne ñoom ñoo yore dëkk bi gannaaw yàlla bu ñuy lancer tamit seeni bu ñuy waxtaan ak askan wi dañuy waxtaan wala bu ñu bëggee tëral dara bañ manifestation bëgg jàmm am parce que lépp ñu ngi ko mën a amee ci jàmm nañu wax ku nekk ak say droit parce que alkaati bi xam na ay droit wam parce que loolu moo tax ñu génnee ko pour mu aar askan wi jeunesse bi aussi tamit nañu taxawaat xam ne alkaati yi seen jàmm kese lañ leen bëggal est-ce que foofu commissaire fi mu waxee nii dafa laal lu am solo mooy notion de droit parce que wax nga ko ne léegi yu bëri yi am boo xoolee changement évolution àdduna moo ko indi mais seetlu na leen bi les notions de liberté commencé nu koy véhiculer ku ne ni am naa droit li si la yenn comportement yi am parce que bu njëkk di nga xam yow lii mooy sa limite fii doo fi yegg parce que xam nga li lay xaar mais léegi dañ dem ba ni ku ne am nga droit wax lu la neex ku ne am nga droit def lu la neex alors que droit boobu warul dem ba kaaraange askan mi nga xam ne ñëpp ko bokk nga lool ko parce que boo ko defee yaa ngi gën a sànq sa askan mais du question sa premier sa droit waru am dessus sur droit bi nga xam ne liberté bi nga xam ne ñëpp ko bokk mooy kaaraange bi nga xam ne c'est primordial mënut a ñàkk. mais effectivement xam nga dañu wax tout à l'heure ni nit ki day foog ni kii nekk ci kanamam amul droit def lii. fii la war a yem ci digganteem ak moom
ak ci digganteem ak li nga xam ni moom lañ ko liggéeyloo. amul droit def loo ma lii. amul droit yemale ma. man am naa droit wu kaas. mooy liberté d'opinion. am naa droit wax bu ma kaasul tax wax lu ma neex. am naa droit nga tere ma bañ. pourquoi parce que gisuma ni li nga ma tere da nga ma ko war a tere. loolu dafa di situation bi nga xam ni dafay dem ba dafay pollué wu day jaxasoo ba kenn dootul ràññeeti li normal ak li anormal. te dafay am ñi nga xam ni dañ koy entretenir. c'est-à-dire dañ koy dundal pour que loolu ñu nekk situation bi nga xam day jaxasoo ba kenn dootul ràññee leneen. c'est normal c'est normal parce que jamono day dox. te loolu ci tànku jamono la bokk. mais il faut ñu jàkkaarloog moom. effectivement droit am na. fii ñu dañu toll ci ay situation yi nga xam ni ñuy waxee droit ni ñuy tudde droit ni ñuy waxee liberté ni ñuy tudde lu nekk ngi ciy dugg sax. da ngay gis ñu ñuy importer ay liberté ba ay li indi lu ñu ci ay comportement yi nga xam ni. ci liberté dong lañ ko teg. wutum liberté dong lañ ko teg. te loolu dañ kaa jëggaani. dañ kaa jëggaani bu metti boobu nag daf ñu yóbbu ba ci. fi nuy bañee quelquefois dafay jéggi dayo parce que daf ñuy yóbbu ci bañ rek parce que dañu war a bañ. alors que yow yaa ngi naan man li may bañ am naa droit mais en réalité buñ la xoolee da nga dem ba bañ bi dafa xaw a mel ni ak ndof ci yow. pourquoi parce que systématique quoi. lu ñu teg rek systématique dafa mel ni ndof ci yow. su dara ñëwee rek kaas. su dara ñëwee kaas. alors que amul benn raison bu valable bu ko accompagner. am na situation. mais en réalité par rapport ak li ngay falang. amuloo benn raison pourquoi parce que dara mayu la nga ni kii warul def lii. te d'ailleurs dara mayu la nga ni lii waru fi am. pourquoi parce que du sa alalu askan wi la alalu mbooloo la jàmm alalu ñëpp la. du sa devoir du sa responsabilité. donc il faut que ñu seetaat naka la ñuy poser débat wu liberté yi ak droit yi. droit de l'homme yi wax nga ko tout à l'heure il faut que ñu régler waat seen bopp ci communiquer ñoom tamit juste fi ñu war a communiquer. pour nit ñi di ràññee. pas communiquer pour wax nit ñi am ngeen dëgg te loolu dafa xaw yokk ci seen communication. seen tendance mooy tendance su satisfaire contestation bi. à la limite dafa mel ni contestation bi tout le temps moo war a am raison que ordre bi du am raison. lu ñëw rek ñu ni wéy lii warul def nii lii warul def nii comme quoi. ku téye pouvoir yow waroo am raison kuy doxal yoon waroo am raison. police warul am raison boo xoolee tribunal warul am raison. procureur du am raison administration du am raison keneen du am raison au-delà casse bi ñuy casse. toujours nag di ko gis ci li nga xam ni moom la jeunesse bi xëccu. li ñuy xëccu mooy benn situation bi nga xam ni dominante bi mooy à la limite mu xaw mel ni ordre am na mais ku nekk yaa ngi def lu la neex. société bu ku nekk di lu la neex nag man gis ma ci jàmm. voilà. am na solo parce que fi nga waxee mooy droit de l'homme le plus souvent xam nga ñoom mën nañu wax sax ñoom nooy waxal ñi nga xam ne ñooy nekk si yenn situation yi. parce que bu ñu xoolee yenn arrestation yi nga xam ne ay nit ñu ne xam la ci contestation bu amee ñoom nooy génn wax. te fi nga waxee communication boobu le plus souvent c'est comme si ñee ils sont toujours dans leur droit. que ce sont les autres ñi nekk en face. soit les forces de l'ordre et de sécurité wala l'autorité moom mooy ñëw moom mooy naxasaay droit wu ñii. et loolu je pense que nekk na aussi problème boo xam ne comme li nga waxee on doit communiquer dans le bon sens ku ne xam li nga xam ne moom nga moom ku ne xam li nga xam ne foofu nga war a yem parce que askan bu nee état ni da nekk si dëkk yoo xam ne léegi moo xew état la aji bu nee état c'est une organisation dafa am yoon dafa am règlement est-ce que bu dee ku ne comme ni ko commissaire waxee day def lu ko neex est-ce que askan boobu wala état boobu mën nañ ci am yaakaar pour ëllëg. waaw su fekkee ku nekk day def lu ko neex wax lu ko neex kon du sotti. kon jàmm du am. kon jàmm bi ñu bëgg di ko woote kon du am. kon jàmm ji daa war a commencer d'abord si kenn ku nekk. waaw kenn ku nekk yaa war a njëkk a utal sa bopp jàmm. wala boog bu fekkee jeunesse bi dañu dem ba xamatuñu lan mooy homme de tenue ñu jàngal leen ko. expliquer leen homme de tenue. jàngal leen lan mooy taxawaayu homme de tenue ci société bi. comme li tonton bi wax léegi rek autorité yi ñoom nañuy lancer bu dara amatee xamante ne manifester mën na ci am ak wala yu demee noonu mën nañu wax expliquer nit ñi lii ak lii moo ko waral comme lu ci kii rek couvre-feu bii nii passé rek waaw wax dëgg fa yàlla dañ leen di jaajëfal ndax ay jàmbaar lañ ndax jàmmi askan bi rek moom moo leen tax a jóg. commissaire xam nga le plus souvent dañ ni ndaw ñi am na ñu ni si wax ñu ni
ndaw ñu boo gisee ñuy comporté woon surtout gis nga couvre-feu bu mujj bi le premier jour la ñu génne wane seen bopp ñu bëri dañu mais comment askan mën toll fii urgence sanitaire lañ nekk ñu ngi ci crise sanitaire adduna bi yëpp jaaxle ñu jël ay mesures ñoom ne ni mesures yi ànd na ci est-ce que du aussi danoo manqué xam nga sànq nañu wax regard mais manqué dégg parce que aussi suñu njiit yi y a un problème de communication ndax yenn mesures yi est-ce que waruñu bu ñu koy jël di ko accompagner ba nga xam ne ki nga koy jëlal parce que askan bee tax ñu koy jël ñoom daana xam lan moo tax ñu jël mesures yi est-ce que du foofu aussi moo tax yenn saa yi yenn comportement yi di am parce que ñoom ils se pensent que ah lii nii ñu jël ñoom comprendre ñu ko wala daan toll situation bu compliquée boo xam ne pour ñu dem ci loolu day metti ci ñoom est-ce que foofu aussi njiit yi woon nañu jàppale ci faire comprendre à askan yi ñoom que lépp lu ñu jël ci c'est dans leur intérêt. waaw loolu mooy principe bi. c'est-à-dire nguur mënul nekk rek tout le temps ci wut nit ñi comprendre li muy def intérêt la parce que loolu mooy principe bi. suñu tegee système bi nga xam ni ñu ko tuddee nii démocratie. woote fal. teg ci kanam bi ñuy faluñu pour fal kii ñu fal ci lu ko neex ñun ñoo seet ba fal ko ci li nga xam ni moom la ñu war a doxalal. donc principe bi mooy kii kat ñoo ko fi teg dafa war a doxal. que ñun dañu war a comprendre nañu bi ñu ko fiy teg que ni war nañu indil jàmm war nañu indil salaam war nañu indil lii que mesure bu mu jël rek dafa fekk de manière générale mu am na situation bu taxaw bi nga xam ni dicté na mu jël loolu. ou bien de manière spécifique comme ni ñu tolloo nii. dafa fekk ni situation bi laaj na ay mesures. te moom la ñu wax mu jël ay mesures. du moom la ñu wax mu jël ay mesures yi ñu gis yi ñu neex. wala mesures yi ñu bugg wala mesures yi ñu nangu. ñoom moom la ñu jëlloo ay mesures état noonu lay fonctionner su fekkee ni teguñu ko foofu. du ñu dem pourquoi parce que dañuy taar ci ay explications ak wut nit ñi lu leen neex. ba kenn du def dara. ñu dugg ci benn paralysie maa ngi gis pourtant ci yeneen réew yi nga xam ni problème bii moo fa am. li ñu jëlloo mesure bii cas bii moo fa am. nit ñi nga xam ni liggéey ñu depuis le mois de mars daaw soo am na benn réew bi nga xam ne du ma ko tudd mais ñu ngi dem normalement. bind premier ministre bi naan ko vraiment dimbali ñu parce que ñun suñu liggéey depuis daaw ba léegi mu mat at ñun ñu ngi arrêté defuñu dara. te yéen a ngi xalaat indiwaat confinement. est-ce que tu comprends. gis nga situation yi ni mu différente ak démarche ni mu différente. ça veut dire que il faut que ñu comprendre ni ñii ñu teg fii pour ñu doxal. dañ leen fi teg pour que ñu doxal ci situation bu nekk. pas pour que ñu expliquer nit ñi ba ñu nangu ñu soog a doxal. il faut que nit ñi comprendre loolu su ñu ko comprendre te puisque réew mi il faut mu dox. il faut que mu am jàmmaarloo kooku beneen dimension la bi nga xam ni état bi day taxaw nag ci responsabilité am. gis naa ko démb par exemple Tëngéej heure couvre-feu bi waaj a jot. alkaati yi dugg ci marché bi di génne nit ñi. pour ñu ñibbi quoi pour ñu ñibbi. kooku dimension wu prise de responsabilité la bi nga xam ni ñun ñoo ko sas état bi il ne faut pas que ñu nax suñu bopp. état bi amul pour wàcc ci mbedd mi di discuter ak ñun ci lu ñu neex. ñun ñoo ko fi teg pour que bu neexee yomb comme tabaski. mu ànd ak ñun ñëpp ñu tàccu. mais bu dëgëral waree jotee ñu may que mu dëgëral pourquoi parce que loolu moo ñuy aar. coronavirus bii par exemple. kenn du ci toog sa biir kër yow kott aar sa bopp daal di def li ngay def rek daal di saalaali mu daal di sotti dafa am ki nga xam ne mooy aar ñëpp ku nekk jàpp si pour que ku nekk am jàmm su fekkee amul kuy aar ñëpp pëcc xoo lay doon bi nga xam ni kenn du wér kenn du faju te ñun ñëpp gisuñu suñu jàmm donc il faut ñu comprendre ni ci biir communication bii ñuy def actuellement il faut que nit ñi nangu ni état bi du leen ñaan permission que dañu war a comprendre ante mais du leen ñaan permission wala di déglu fu ñu comprendre li muy def. war nañ ko comprendre parce que ñoom ñoo ko fal. war nañ ko comprendre parce que seen administration war nañ ko comprendre parce que ñoom lay liggéeyal. mais loolu su amee problème de communication ak de compréhension dañuy d'accord ni am na problème mu doon beneen dimension problème bi nga xam ni. ñii yore état bi tamit seen responsabilité la. xam ni tey problème am na ci communication bi. ñu gaaw taxaw seet. parce que askan wi kenn du ko changer parce que problème am na. dañ koy jàppale mu avancer loolu yëpp te responsable gis nga responsable état ni mu compliqué. bien que mën na taxaw fii dëgg mais day bàyyi xel ci ni situation bi kat am na. war naa ci mën a taxawaat def ci lii def ci lii nan lañ ko mën a jàngatee nan lañ ko mën a càmbare def ci war a taxaw parce que loolu ci rôle am la bokk. problème mu yore am réew yore askan dafa compliqué trop. waaw c'est compliqué comme ni nga ko waxee da ngay gérer ñu bëri te duñu bokk dégg-dégg. da ngay gérer ñu bëri te duñu bokk niveau. moo tax yenn saa yi bu jaree dëgëral da ngay dëgëral bu jaree
nga yolomal mais foofu nag la ñu bëri du comprendre ndax di yaakaar ni état bu dëgëree c'est pour nous imposer volonté mais Adji xam nga commissaire dafa wax lu am solo ndax nee na boo wóoloo ni dénk ka mu wàlla gérer ça veut dire que ñun noo fal dénk pour nous gérer ça veut dire que kooku kon moom intérêt si li muy gagné mooy lépp jaar yoon kon bu jëlee yenn mesures war nañu xam ne da ko jël pour suñu intérêt mais est-ce que foofu du crise de kilifteef moo am est-ce que du autorité Sénégal moom moo toll moment boo xam ne kilifteef parce que bu ne responsabilité laa leen ko léegi sont partagés ndax ndaw mi déjà am na ko war a wax toogal avant état di ko wax toogal wala bu état ne toogal am na keneen ko war a wax toogal ba ndaw bi du génn est-ce que du kilifteef moo commencé am problème Sénégal ankay ndaw ñi léegi ñoo amatul kilifa ñoo nangootul a déglu tamit wax na ko léegi benn dëkk bi nga xamante ne toog nañ depuis mois de mars liggéeyi ñu ñi xaaraat beneen couvre-feu mais foofu gars yi nee nañ pays yooyu ils sont organisés am nañ lépp li ñu war a am ko ñooñu boo leen tëjee wala nga teel leen a tëj du yàq si seen dundin dara alors que ñun ku xëyul doo am li nga soxla waaw loolu mooy problème mu Sénégal nag Mariam xam nga ñëpp yemuñu tey jii kii bu mënee ndugg ravitaillement këram toog 2 semaines wala 1 semaine du génn amaana keneen mënu ko comprendre nga loolu moo tax état bi aussi tamit il faut muy jàppale askan wi comme may neen ñu yenn heure yi du yoon bu ñoom ñu xam heure bi ñu may policiers yi dem ba ci marché bi di leen génnee donte couvre-feu am na metti na mais tamit dañuy ñaan yàlla mu jëlee ko fi mbas la rek dañuy ñaan yàlla mu jëlee ko fi ak jàmm su ko fi jëlee ak jàmm lépp dina delluwaat konoon problème yi yëpp du am waaye waajur yi nañu waxtaanaat ak njaboot bi jëlaat seeni responsabilité Serigne Cheikh nee na xale dañ koy jàngal mag dañ koy waxtaanal borom bi jaaw dañ koy fàttali waajur yi nañu waxtaan ak seen njaboot waaye problème bi mooy des fois bu ñuy dem manifestation sax doo leen yëg duñ tàggoo dañuy jéggi sax rek dem fa waaw ay problème après parents yi dañ ni kenn ki yaayam dañ moom yëgul woon sax dañuy dem waaw maa la ko wax des fois waajur yi sax duñ ko yëg lan nga koy yëgee mu dem ba ñëw wala am lu ko dal ñu ne dafa demoon ci manifestation bi leelu dal ko fa en tout cas daal jikko yi daal moom moo yàqu léegi mais il faut que parents yi veillewaat bu baax a baax ci njaboot ji mën a waxtaan ak njaboot ji bu baax a baax commissaire yaa ngi wax léegi ne xam nga état mënul à chaque fois dina waxtaan ak ñun dina neexal ba keroog muy ànd ak ñun si leen bëgg que yenn saa yi bu jaree jël yenn décision yi nga xam ne suñu intérêt national la interpellé da cee war a dem mais xam nga tamit boo amee askan yu mel ne suñu askan yi nga xam ne ñi ci jàng bëriwuñ wala ñi xam li xew sax bëriwuñ am na ñoo xam ne dégg nga yow débat bi que même mbas mi am na ñoo xam ne ñu ngi posé wu la question est-ce que ni ñu koy waxee noonu la demee est-ce que egg na niveau boobu est-ce que boo amee yenn askan yu particulier comme askanu Sénégal ndax mën nañu wax ne moom nous sommes typiquement li xew Sénégal rek la xam est-ce que boo amee yenn kii askan yu mel noonu yow waroo aussi wàcce sa bopp même si bu dee am nga d'autres préoccupations est-ce que yenn saa yi du war nga wàcc sa bopp wala boog ñeneen ñi nga xam ni comme force de l'ordre et sécurité yi nga xam ne parfois wala ministre de l'intérieur ñoom noo nekk ci yenn kii bi niveau bi est-ce que ñoom duñ jël aussi ses responsabilités personnelles xam ne pour préserver askan bi pour bañ a egg si yenn yoo xam ne aussi c'est day compliqué est-ce que ñoom aussi mën nu wàcce seen bopp ci benn niveau bi pour di def communication bi war parce que ñun on donne plus d'informations qu'on communique sensibilisation parce que nit boo ko teree war nga ko wax lu tax nga tere dëgg la xëy na wax na ne waxaat mais ñëpp bokk nu dégg-dégg ñëpp jàngul ñëpp xamul lu xew. oui d'accord naa ci li nga wax effectivement autorités yi war nañu réviser waat seen politique de communication. adapté ko ci situation bi ak objectif yi c'est-à-dire fi ñu jëm. pas bëgg-bëgg yi. li ñu bugg régler. ñu adapté ko si. li nu bugg régler mooy nit ñëpp ànd ñu xeexandoo mbas mi solidarité boobu mooy li nga xam ni moo ñuy permettre ñu am ci ndam bu gën a yaatu ci boobu sens la ñuy communiquer ci boobu sens la mën a déggee wàcce seen bopp communiquer surtout pas wàcce seen bopp fekki nit ñi ci fi ñuy ñaxtoog fi ñuy jàmbate fekki nit ñi ci particularité bii ñuy xëcc ñun sénégalais nii la ñu mel fekk nit ñi ci li nga xam ni moom moo ñu ni tax ni ñun waruñu comprendre danoo néewum njàng ak danoo ceci cela danoo ceci cela danoo ceci cela situation la ak contenu bi malgré débat bi dafa am fu nga xam ni fa la paj mi nekk malgré contradiction yi
ak xëccu yi dafa am fu paj mi nekk foofu paj mi nekk nag dafa am ñu ko war a dawal ñooñu koy dawal su fekkee ci mbas mi rek la ñuy wax d'une manière de manière particulière ñooñu koy dawal dafa am lu leen war dañu am obligation de résultat il faut que ñun ñu nangu ànd ak ñoom ci loolu te ban leen bëmëx rek ci ñu nooyal wala ñu nekk fii ci benn débat périphérique bi nga xam ni débat boobu du essentiel bi quelquefois pour que nga jubbanti il faut nga damm waaw ça c'est certain soo dammul li ngay jubbanti du jubbantiku su waree damm da ngay damm il n'empêche que nag effectivement responsabilité communication en profondeur boobu daf ñu war parce que njàngat mi mooy indi communiquer véritablement que de passer le temps à filer aux gens des informations qui existent même boo dégluwul sax ñu ngi fii boo naka waxul mu ngi fii donc traiter information boobu de manière situationnelle ba noppi dugal ko ci projet de communication xam day xam nit ñi tax nit ñi jëlal ko seen bopp ànd ak moom créer seen comportement ci seen biir bi nga xam ne da lay accompagner loolu mooy communication bi nu war a viser plutôt que de nous dire voilà il se passe ceci lii xew na nangam sangam ceci cela attention di leen def nii yokku na parce que loolu aussi moom moo indi benn jiixi jaaxa parce que dañu waaye ñii ils font plus de l'information que de la communication parce que li ñuy jox wax nga ko ku xoolu sa gis ka ku dégluwul dégg ka kon est-ce que du objectif yi moom comme ni nga ko waxee foofu la leen di gën a xaar que ci information systématique bi ni ñu koy defee. mooy peut-être foofu leen di gën a xaar yéen a ko exprimer mais foofu lañ leen gën a xaar noonu la ñu waroon gën a mën a doxee. su fekkee ni objectif yi ñu ngi koy serré. bon parce que kenn xamul fu ñu leen di xaaree foofu mais xam nañ ni objectif bi mooy ñun ñëpp ñu ànd xeex affaire bi. que respect bii ñu war a am. ci wàcc. mu ngi tenir ci objectif yi pas tenir ci dañu ñàkk respecter nit ñi mais mu ngi tenir ci serré objectif bi xam ni ku ci nekk ci ñun dafa am rôle bu mu ci war a jouer moo tax man may xalaat ni ak lu ma nekk kilifa lu ma téye système bi di agir système bi war naa xam ni système bi ci sunu biir la que ñun ñëpp dañu war a dugg ci biir que ki nga ci gën a xeeb taalibe bi nga xam ni day yore potam naan allah rabbi daan nekk ci mbedd mi am na li nga xam ni soo ko doxalee ba mu comprendre dina la jàppale ci freiner mbas mi donc loolu mooy serrer objectif yi plutôt que de chercher le motif dans le débat général war nañu mën a am attitude bi nga xam ni day am souplesse am rigueur bi nga xam ne day permettre ñu ni ñun lii la ñuy wut lii ñuy wut kat d'abord les acteurs mooy ñun ak askan wi ak ku nekk nag léegi war nañ la profiter situation bi ak li nu am pour tabax la ba nga war a mën a cotiser ci solution yi ci sa comportement ci sa xam-xam ci sa mën-mën je crois que suñu demee foofu dina am situation bu apaisée bi nga xam ni ku nekk da ngay téye sa bopp yar sa bopp mën a avancer effectivement am na solo aji loo si dolli si point boobu waaw comme ni mu ko waxee rek jeunesse bi policiers yi ak takk der yi ak jeunesse bi waaye ñu xool lu ñuy communiquer rek pour ñoom ñëpp ñu mën a nekk benn waaye su ko defee jàmm mën a am jàmm mën a am mais commissaire est-ce que aussi bu ñu ñëwaatee ci confrontation yi est-ce que c'est obligatoire ngeen dem ci violence s'il le faut est-ce que amul yeneen stratégie yoo xam ne parfois bu booy dëgëree bopp wala ñun daal tey il faut nous décoller dañu bëgg décoller est-ce que amul yeneen stratégie lu dul dóor bi ak gazé bi. Je suis en train de chercher très vite à comprendre où est-ce que vous voulez me mener. Bon, parce que dóor bi aussi parfois ñu gis image yi noonu. à chaque situation ses réponses. Bon dañu nekk ci situation bi nga xam ni tey gis lu la jaaxal dafa yomb trop parce que les médias sont pluriels ku nekk sa téléphone mooy sa télévision ku nekk sa téléphone mooy sa rajo lu nekk mën na jàll donc il faut que mu xumb kaas bi xumb il faut que mu am ay démesures yi nga xam ni nit ñi ñoo koy créer seen biir bopp mais en réalité jox benn ampleur bu nekk nag léegi tendance su xëccu sa droit bi yóbbu ko feneen te pour le moment ñi war a nekk ci digg bi orchestré loolu yëpp ba du am ay exagération ñooñu tamit dafa am dañu am ay complexe de situation je veux dire moi j'accuse tous les gens qui accompagnent la contestation sans dire aux gens contester mais ci ay yoon waaw contester mais teg leen ko fenn ñooñu laay wax aujourd'hui il est certain une chose est certaine c'est que war nañu mën a ñun ñu ànd
ba mesure yi nga xam ni moom la ñuy gis situation yi ñuy gis ñu mën ko lire correctement qu'est-ce qu'il y a techniquement bu sonné alkaati bi ñii ñu ngi fii nee nañu duñu fi jógee te alkaati bi moo fi taxaw pour ñu jóge fii il fait usage des procédures normales c'est-à-dire li xam ne yoon moom la ko jox du inventé waat si situation bi ay ko non ñii kat ay Sénégal sama ay mbokk lañu waruma leen dóor waruma leen dama war a waxtaan ak ñoom boy kay fi wax la non munul nekk ñoom dañu leen tàggat organiser leen d'abord pour ñu subir nga leen di sànni xeer tant que réagir jotul duñ réagir nga dóor kenn këfin ñu xëcc sànni ci gannaaw gaañu na tant que réagir bu ñu demee nag bay réagir nag léegi l'aspect spectaculaire de la réaction ñeneen jël nga xëcc ko fële dañu war a delluwaat ci lire processus bi ñu comprendre maintenir l'ordre lu mu doon ça veut dire que ñii kat suñu leen bàyyee ñu avancer day yàq il faut que ñu yem fi ñu teg te ku nekk ñibbi mënuñu yem foofu il faut ñu jële leen fi jële leen fi nag ça appelle l'usage de moyens bi nga xam ni ci yoon lañ ko teg force boobu ñuy utiliser yoon moo leen ko may maintenant moi je peux comprendre que de part et d'autre ñu attirer l'attention des gens balaa alkaati yi di àgg ak yéen fii te ngeen daw parce que ñoo leen ëpp doole wax jooju dañ koy këfin kaas leen def leen li ngeen di def dégg nañ leen bu ñu leen déggee doy na dem leen mais su ngeen buggee boole ci avancer yàq rajaxe ainsi de suite mais lu leen ci teg loolu la or à chaque fois que contestation bu mel ni am na dañuy fàccee rajaxe bi yëpp daal di jël benn waay bu deret ji jaar fii ñu daal di xool leen li ko alkaati yi def xool leen li ko këfin c'est tout un débat qu'on ne va pas épuiser mais il faut que ñu xam ni réew dafay dox te li ci nekk yëpp il faut que ñu koy débattre ku nekk di jël sa responsabilité alkaati mënul nekk lu dul alkaati situation de maintien de l'ordre gendarme mënul nekk lu dul gendarme situation de maintien de l'ordre technique yi nga xam ne moom la ñuy utiliser ak moyens yi nga xam ne moom la leen jox pour ñu maintenir l'ordre vraiment ça ne se règle pas dans la rue ça ne se règle pas ailleurs ci seen biir la ñu leen di ñaan ñi tamit ñoom seen bopp ñu dolli seen sago pourquoi parce que effectivement en face amatuñu les mêmes interlocuteurs loolu rek mooy moom laa yokk ci seetaat bi ngay wax ñu dolli seen sago gën a yokk seen maîtrise gën a yokk seen muñ te xam ni ñii ñu jàkkaar lool c'est des gens qui sont en danger parce que seen sago dafa wàññeeku seen gisin dafa wàññeeku te ñoom ñoo leen mën a dimbale ci boobu sens mën naa comprendre mais quand t'as trouvé d'autres moyens waxtaan woowu day compliqué parce que man mënu ma taxaw nga yor ay xeer di ma dóor maanaam la ay boykaay ñu waxtaan moi je vois pas mais le plus souvent da ay xeer yi taal pono rek bu wala li kontaan ni taal pono waaw c'est vrai dañuy taal pneu mais yow dafa mel ni da nga far kii. non c'est juste pour waxal ñëpp quoi ku ne mën si gis sa bopp parce que ce sont des interpellations yu ñëw souvent. que est-ce que parfois mënuñu empêcher confrontation moo tax ma laaj la question bi. y a aussi beneen question comment savoir que comme ça bu ñu face face ban moment nga war a xam ne il est temps de reculer balaa confrontation di am parce que ça aussi jeune dañ ko war a xam parfois c'est bon nga génn wane sa bopp mais aussi ba wane sa bopp beneen moment war nga xam ne maintenant doy na ma dellu ginnaaw ndax bu ma delluwul ginnaaw leneen day am confrontation day am de plus en plus loolu doon jeunes yi dañu war a bañ a dugg ci ay mouvement yu spontané yi nga xam ni pëcc xoola du am benn moteur parce que comme ni ñu koy defee de façon spontanée loolu kenn mënu ci dara par exemple def nañ couvre-feu waa Médina génn bërd sànni xeer ceci cela loolu manifestation d'indiscipline la ak ñàkk yar gi ñuy wax du yaru parents yi sunu société moo nekk ci benn passe bu difficile bi nga xam ni il faudra que tout le monde contribue à remettre de l'ordre là-dedans l'État y compris ay mutations non sont en train d'être faites oui c'est des mutations l'État war na jël mesure responsabilité parce que si on dit parents yi ndeysaan parents yi ils sont victimes de pression et d'autres choses qui font que sunu parents yu jëkk ñi li nu mënoon am temps bi ñu amoon liberté vous voyez comment le débat est compliqué là et consort donc faut que xëcc rek tout revient à l'État c'est la responsabilité de l'État ñun ñoo leen fal mais war nañ leen jox pouvoir bu doy war nañ leen wóolu bu doy pour que ku nekk mën a def liggéeyam normalement sinon on va vers quoi je ne vois pas am na solo waxtaan bi am na solo riche na te yaakaar naa ñëpp amoon soxla bi toog ak koo xam ne maîtriser na ko parce que am na question yoo xam ne ni toog di wax fii ba suba mais duñ ko maîtriser duñ ko comprendre te day am solo toogaay yi di am ñun ñu ciy jàng ñeneen di xam ne
lii moo war ko war lii mooy limite bi. waxtu bi déjà li ñu joxal li si des déjà bëriwul. ban message ngay lancer de manière générale yaa xam ndaw ñi la yaa xam force de l'ordre yi la pour que Sénégal yéen yi ñu fiy gis ñu bañ di ko gis parce que rafetul aussi si. ci force de l'ordre yi laay njëkkee pour ñu xam ne rek ñu ngi ci mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax mission yonent bi islam bu taxawee tey force de l'ordre yi ñoom ñoo tax. qualité yi ñu defoon ci ñoom bi ñu demee quartier. ci nangu ak dékku. waaye ñu doxal loolu rek te yaakaar naa loolu ba léegi ñu ngi leen koy former ñu ngi ci ba léegi tamit jeunesse bi aussi tamit ñu bàyyi di jàmbaarloo tamit ak force de l'ordre yi di taal ay pneu di sànni ay xeer ak yu demee noonu loolu laa amoon lu ma si sànni di la gërëm bu baax di sant tamit suñu papa bi ñu bokkaloon plateau bi macha allah kontaan nañ bu baax ci waxtaanam te aussi tamit jëlee nañ ci lu bari xam nañ ci Adji am na solo merci beaucoup commissaire looy tàggoo ban message ngay lancer ndaw ñi parce que ndaw ñi nañu leen di déglu ndax bëgg na ni xam tout le temps ban taxawaay ngeen di taxawee par rapport yii di am yëpp ban message tey nga leen di lancer ci situation bu mel ni ak sax de manière générale comportement bi ñu war a am bi ñuy xaar ci ñoom yéen bi ngeen di xaar ci ñoom ak yéen aussi ban message ngay jox say mbokk bu ma nee mbokk mooy les forces de la sécurité ñi nga xam ne yéen a bokk métier bi de manière générale pour que Sénégal ñuy mën a préserver stabilité bi fi am ak respect mutuel bi war a am entre ñun. mooy jiital sama mbokk alkaati yi dama leen di wax ni ils sont avant et après toute situation ça veut dire que mënuñu rëcc il faut que ñu nekk fi li nga xam ne da nga fiy nekk nag il faut que li tax nga nekk fi tout le temps ngay suuxat mën ko gën a comprendre ngay suuxat mën ci gën a ñaw ngay suuxat nangu débat bi pour que rien dara bañ a nekk obstacle bu définitif lii situation rek la ñoom ñoo war a taxaw ba du am ay conséquences yu graves donc il faut ñu yokk seen nangu yokk seen muñ yàkku seen teewaay bañ gën a considérer que ni ñii ñu jàkkaar lool ay mbokk lañu ay xarit lañu que lii xew même bu fekkee day provoquer ay gaañ sax du gaañ bi nga xam ni gaañu soxor la day doon li nga xam ni dafa tabbi rek ci situation bi ñu doon gérer mais du lu nit ñi wut je crois que plus ñuy dem ci foofu plus dinañu mën a am ne nit ñi ñu comprendre lu tax ñoom ñu nekk fii lu tax ñu ñuy liggéey lu tax à chaque fois que mu am violence ñu taxaw population bi nag li ma leen di ñaan mooy ñu comprendre que ni réew ak dal moo koy defar réew jàmm moo koy defar réew ñi koy jiite rek duñ ko defar askan wi yëpp ñoo ko bokk ku nekk da nga ci war a indi suñuy wut jàmm ñëpp ci war a cotiser suñuy wut naataange ñëpp ci war a cotiser suñuy defar koom ñëpp ci war a cotiser donc réew mi ñun ñoo ko bokk nanu ànd ñun ñëpp liggéey ko am na solo trop merci commissaire di la jaajëfal bu baax ci disponibilité bi ak kàddu yu am solo yi fi génn dina amal ñëpp njëriñ parce que mën nañ ci jàng xam ne ñun li ñu foog du loolu li ñu foog ni le plus souvent nit ñi dañuy yaakaar ni am na sax ñu koy wax ni da am c'est comme une haine bu ñuy dencal booy yi ndax parfois on dit que comme ni nga ko waxee di photo benn affaire jox ko benn porte bi c'est comme si dañuy acharné wu alors que demeewul noonu seen mission moo leen ko laaj que boo waree yam fenn fi foog nga yam fa parce que ñoom aussi loolu seen liggéey que booy yi di ko ñun ndaw ñi ñu koy comprendre noonu ñun aussi ñu xam ne am na ni limite boo xam ne waruñu ko dépasser quelle que soit nos liberté nañ fexe ba nga xam ne ñëpp bokk ñu préserver kan te mooy Sénégal te mooy stabilité Sénégal mooy ndaw Sénégal kon merci commissaire Adji merci aussi ci xam-xam bi parce que aussi am na solo ñu bëri xam parce que ñun suñu dëkkee le plus souvent nous sommes des croyants te li ëpp si ñun ay musulmans la ni kon tey fi nga génn wane ne déjà diine am na taxawaay bu ci force de l'ordre de sécurité amul te yonent bi am na lu mu ci defoon déjà te loolu tey moom mën nañu wax ni moom lañ ko gisee si beneen anam am na solo aussi parce que ku ne aussi am nga foo war a tënku ñu xam ne kon ñun déjà lii nii lu bokk si ñun la te dañ ko war a sàmm merci beaucoup Adji di remercier téléspectateurs yu noonu suivre yëpp sur Dakar TV International di remercier équipe technique bi nga xam ne mooy ànd ak ñun saa su ne ba ngeen di mën a gis di ñu dégg si nu mu gënee rafete di leen jox dox daje beneen jour du suba sax ma ñuy wax parce que suba mooy jeudi dernier jour de la semaine par rapport aux thématiques à demain inchallah merci